mbokk yi ni ngeen gisee ni maa ngi waaj a dem Almeria seen émission lu tax. Boo leen bëggee xam tamit ñuy yóbbu topp leen. Assalamualaikum mbokk yi, ñoo ngi lañuy nuyu kenn ku ci nekk sa tour ak sa sant. Yéen a ngi seen télévision Diaspora 24 ci seen émission Lu tax avec Sister Fa. Lu tax nag ñoo ngi ko jagleel képp ku émigré ñëw fii partout dans le monde di fi daan sa doole. Dinañ wax ci côté yu positif yi comme lu ñuy waxee ci côté yu négatif yi. Maanaam bànneex ak nakkar lépp rek ñoo ngi ci jublu pour wan leen li nga xamante ne moom la ñuy dund fii muy réalité bi. Tey nag ñoo ngi Almeria. Almeria nekk dëkk bu bëri sénégalais ci kaawu Maguette Fall. Maguette Fall un jeune sénégalais bu ñu faatoon fii. Ñii ne policier yaa ko rey, ñii ne dañ ko dàq mu daw dugg ci ndox bi. Waaw, lu tax ñu ne policier yaa ko rey, lu tax ñu ne dafa dugg ci ndox bi? Ah mbokk yi, pour loolu leer nag ngeen ñëw suivre suñu émission Lu tax. Kon nag ñoo ngi toog ak kenn ci xaritu Max yi. Sëriñ bi tur bi. Salaamaaleykum, tur bi mu ngi tudd Sidi Sarr. Man nag wax si Maguette Fall dina jafe si man trop sax. Li tax muy jafe si man jege woon na ma trop. Te si mujj dundam daanaka li muy dund ak man bariwul ñoo xam ne dund nañ ko parce que ñoo bokkoon fi ñuy liggéeye ba pare fokk fi ñuy nekk di tëdd benn lal ñoo ko doon bokk. Kon tey wax si Maguette Fall dina jafe. Keroog nag biñ ma woowee wax ma problème Maguette. Yaakaar naa metti woon na trop si man mais ñu jël lépp teg ko si loxo yàlla. Man nag demu Maguette Fall parce que ku nekk day dem, ñun ñëpp day dem, dañuy dem fii kenn du fi des mais Maguette ni mu demee man moo metti. Tey bi ma loon laaj histoire bi nu mu demee loo ma ci mën a wax. Waaw samedi si guddi ñoo nekk biñ nekkee samedi si guddi guddi gi yëpp ñoo ko nekk man Fara Serif gars yëpp ñun ñoo nekk. Si dimanche bi may nelaw bi ma yeewoo si laa woo Maguette Fall. Téléphone am dugg contestador ma woo Aliou ku mu dëkkal bi ma woowee Aliou mu ne ma Maguette de ñun ñu ngi koy seet gisuñu ko. Am benn amigaawam ma woo ko ne ko ndax Maguette foofu la nekk mu ne ma Maguette nekkul foofu. Ma ne ko waa Maguette fan la nekk 6 ans ñun ak Maguette. Maguette mosul fanaan àll ñun sax dinañ dem fenn am fa ñaari fan ñett mais Maguette mosu ko def ma jaax la fara woo ma si boppam ne ma waa Sidi ana Maguette ndax Maguette déggante ngeen tey ma ne ko noonu journée bi yëpp dégganteeguñu parce que man ak moom duñuy liggéey bis bi ñuy am bisu 9h bi ñuy am ñoo koy jëlandoo si dimanche dem fi ñuy liggéeyee quoi pour suba ñu mën a xëy liggéey. Maguette jotuma ko léegi après Fara woo Eli bi Fara woowee Eli Eli ànd ak Sylvia xaritu Maguette bi ñu dem police. Biñ demee police laajte nañ Maguette Fall mais biñ leen laajee Maguette Fall dañ leen ne fii ku tudd Maguette nekk fi jour boobu noonu. Si ëllëg si ñun dañuy liggéey Serif ak Fara dañ dem liggéey ñoo bokk fi ñuy liggéeyee man ma dem liggéey. Bi may liggéey di liggéey ba si yàgg Serif woo ma téléphone ne ma booy ma ne ko ah mu ne ma Maguette dee na. Ma ne ko waa booy doo bàyyi li nga wax nga naan ma Maguette dee na. Première jour am mu ne ma booy Maguette dee na. Ma ne ko booy doo bàyyi li nga wax nga naan ma Maguette dee na. Mu ne ma Eli moo ñu woo léegi dem na si police ba nee nañ démb ñu ngi policier yi nee nañ ñu ngi doon dàqi ku tudd Maguette Fall ba daw na dugg si ndox mi. Jour boobu ma dagg sama liggéey Fara dagg liggéeyam ak Serif ñu jël bis bi ñëw daje buntu police ba si Almeria
ñew fekk fa Eli biñ démé ñu ñew policier bi mu né Faragay yow est-ce que xam nga jiyere yi Maguet Fall soron Faragay né ko buma ko gissé dina ko xam mom ak Fara ñu and ci kaw biñ andé ci kaw Fara avant mo ag ci yéré yi né len yeen ray ngeen sama mag borom yéré yi dañ ko daqi demb mais dafa daw ken xamul ndax ci ndox mi la dugg ken xamul ndax dafa daw duggi fenen ñu nekk ci lool ba mu am ay 2 jours gisunu Maguet xamuñu ci lan la Maguet nekk ci awli commencé na parce que jamono yi toguñu ñu ngi jël ay cartel diko taf ci mbedd mi fu nekk ñu fay wër chaque jour buñu xeyé dina am luñu def ci di wër Maguet ba ben tuwab bo xamantene ni xamna Fara xamé na Maguet ño bokk fiñ dëkk ci Sapidio mu né Fara sa hermano biko policier yi di arrêté ma ngi taxaw ñu ko arrêté ay 2 heures du matin ñaari policier ba ba muy daw policier yi diko top ma ngi taxaw sen maguet ba mu am 11 jours 12 jours 12e jour bi ma ngi liggéey bi may liggéey damay liggéey ba ci yag wo Faragay farane ma boy lan la manako bu ngone gennel sarakhullah gentina Maguet mu ñuy pije sarakh manak yow mune ma ah bu ngone dina ko genné fi ma tok di liggéey dama wacc tek bolo agn bi di agn ali woma telephone nema sidi maneko wa ali lan la munema sidi bayat keuf telephone bi si mom neko wax ko li am après muneko Maguet de lañ ne for nañ ko ci geej gi dafa de maneko yoy yomuna trop ali Maguet doomu mol la Maguet ci geej la judd Maguet anana ak magam mu xex ak magam ci geej gi magi sanni ko ci bir geej dem terre bayiko fa Maguet feey dem terre kon koku du dé ci ndox budé ndox rek Maguet Fall mol la fi ay nara ngi fi nar ye fi dakk def musiba ku nek keneen nak sénégalais dara defuñu ko fuñ len japp dañ len di ray fuñ len japp dañ len di jël tecc ci kasso bi lan mo tax lolou chaque jour dañ ñuy japp diñu mettital wa consulat bi tay lan moy taxawayam ci kaw Maguet bi consulat bi kérok premier jour bi mala wax biñ kay wo ngagn bim koy président association sénégal bi nek fi bim koy wo man mag ngagn ño taxaw ñu génné carte consulaire max ñu woté directement madrid mané ngagn luñu wax ngagn néma nénañ dinañ wo police bi légui pour ñu sét ko mané wo police légui pour ñu sét ko ñu néma wa ñu tok di xaar man sila gëjë laaj ngagn lan la consulat bi wax ci affaireu Maguet té tamit kérok ci mag bi Maguet démé sila koy do gis ñom seen liggéey ñun ñoko waral budul won ñun duñ fi ñew di liggéey ñi defu ñu seen liggéey ñi buñ defoon seen liggéey kon ñi tay ji duñ ñi yapp nan ngay amé 13 jours ci ndox nga génné nit ñi ñew taxaw 13 jours ci ndox yow ñu génné la ndox mi nit ñi ñew taxaw loolu yanu na mana Maguet bu amone 13 jours ci geey ñu for ko kon dinañ ko gisee benen anam mais Maguet ngi ñom ñoo ñew jël Maguet yobbu ko dara yakul ci mom 13 jours geej bo ci dewe bo amé ñaari fan yakku kon 13 jours yi nañ ñu wa fan la Maguet nekkon ñun dañ ko bëgg xam ñun suñu wal bob dañ bëgg xam 13 jours yi fan la Maguet nekkon te ñom yaakaar nañ ne faté nañ demu Maguet mais demu Maguet ñun duñ ko faté suñu bakkan yi dañ ko fekki duñ ko massa faté parce que Maguet day nit ku baax Maguet ñun ñepp 6 ans nek nak ak Maguet man mosuma gis Maguet Fall xulo wala mu xex ay morom lañ nak ño bokku ben âge mais Maguet daf ñu taxaw ayu mag mo waral demu Maguet metti ñu kon tay ji Maguet bu démé ci anam yi dinañu metti trop metti nañu ba fu metti diam te tamit yaakar nañ ni faté nañ ko mais duñ ko massa faté wa en tant que sénégalais lan ngay lancer autorité yi ñu dimbalé ñu rek ngir yalla ñu dimbalé ñu parce que yagana Espagne yep la Espagne yep fo dem nit ñi sénégalais yaangi dé té sénégalais defuñu dara luñu leen rayé lan motax nit ñaangi dé fi nit ñaangi fi def do xamantene ni tay ji jar na ray mais sénégalais do dox sax ba ni gis né sénégalais bi kat fekk nañ ko sénégalais bu wéso tek ay bagage ci mbéd mi jaay policier ñew mu karka daw amul dara luñu togné amul dara lo xamantene togn nañ fa mais sénégalais ñi japp di ray chaque mois wala chaque 2 mois ñu japp sénégalais ray chaque mois wala chaque 2 mois ñu japp sénégalais ray dafa wara jeex
dafi wara jeex suñu autorité ñu ngi leen di ñaan ñu dimbalé ñu ngir yalla loolu mu jeex fi parce que ñun duñu togn ñu leen fi ma so deg tubab sénégal rayna fi espagnol té loolu bu amone kenn du deg ma so ko fi deg ma so ko deg tamé benen dekk mais chaque jour espagnol rayna tubab espagnol rayna sénégal ay ray yo xamanteni teguñu ko ci yoon ko xamanteni nang ko arrêté ci mbéd ana sa keuyit mu ne la awma keuyit limi am yëkëti nako jox la ko han nga bëkk ray dafa yomb wa ba tay ñu sen télévision diaspora day kat sen émission lutax ñu nekkon ki nga xamantene mo gënon jégué Maguette Fall muy xartam di doomu ndey muy Adama lo xam ci Maguette Fall mu nekkon ko xamne ku fonk diinem la ndax aussi tamit nit bu xasse ba génné adina rek fokk ñu sédal ko né julit la té Maguette nekkon nako julité bo mu ngon ci mom xew diiné fi daana mepp no mu daan ci téw amulon ak ñepp jamm non seulement sénégalais mais tuba bi nga xamné ay dekkun doon la ñoon sékkon ak ñom jamm aussi tamit bi nga démé bay yalla mom ko ci li tuba bi yoy tamit taxaw nañ ñu cédé né nit ku bax la woon nit ku fonk bopam la woon nit ku respecté diinem la woon ñun amu ñoon moyen pour xéx autorité yi de cela ñi ko waron def moy consul du sénégal bi fi né wala ñi nga xamné tamit ño togal kilifa sénégal fi ci réew ndax aussi tamit ñun buñ fi nekkul won ñom duñ fi tok bi lolu amé consul bi wo nañ ko ñewut gaay wo ko ñewut ay yoon ñewut ba bi affaire bi amé ci lay doora ñew té consul du sénégal bi né madrid ñaar yoon la mo soñu almeria té ñaar yépp ka yu melni mo tax mu yam en fait bu fekkenté ni consul bi loloy tax mu ñew almeria ñaanuñu yalla mu ngi ñew fi ko xamne bu ñewé nita dé wala yoyu ñaanuñu yalla mu ñew fi aussi tamit bu fekkenté dañ la fi tek nga nekkal fi nit ñi même bu dul ka da nga wara wacc ci terrain bi ñew xam ni nit ñi dund ban toona la nit ñi di dund fi ni afam lo xamne tamit kilifa ñoko mëna waxanté ñun bi lolu amé ñun duñu def taxaw fi police yi duñ fi manifesto duñ fi def dara ñun ñu jéngu sen kaw xex ak ñom té mënu ñu xex ak ñuma 100% parce que luy metti ñu lañu jëgé amna parce que ñen ñi légalu ñu parce que tamit fi dañ fi ñëw pour daan doole kessé ñu gar suñu sénégal moy suñu réew réew immigré bo gis nak immigré bu nekk ci réew parce que da am ñu koy fay nekkal bo amé lu la metti nga dem joylu ko ci ñom tay mënu ñu am lu ñu metti ñu dem ci Macky Sall diko joytu ñom dañu wara ñëw fi joytu ko ci conseil bi fi ne mu agé ko mais consul bi jarignou surtout à Almeria ñun jarignou dara quoi ñun problème ñu fi am loolu la fi dundu xolal barki dembo ndjay am ka bi am sawta ay immigré fi bu len di ray dañuy melni nga téy ganar rek rendi immigré buñ len di ray fi dañuy melni nga téy ganar rek rendi am nit bo rendi ganar da ngay yegg ne yow ganar rek nga rendi tuba yi bu ñuy ray nit bu ñul no lay mel ci ñom non seulement sénégalais wala gouvernement sénégal ñoo africain ñoo ci wara jox ka bi xew sewta barki dembo ndjay mais dañu jël pistolet di door gor ndjay dañu jël pistolet di door ci kaw immigré te immigré ya ci bir ndox mi leg bi ñu wax ak ministre bi ministre dafa ne ñom gor ndjay tiré wu leg vidéo yi genn leg gor ndjay neena balu kaw so lañ doon tiré kon affaire dañ ko wara sétat non seulement Sénégal kessé mais ñu bari dañ ci wara duggal sen loxo moy africain yu bari njitu afrique yu bari dañ ci wara duggal sen loxo xex ko mais tam dañu sélu ni yeen sénégalais ñu ci ëpp lu ñuy bañ da nga ñuy def comme jaay bi tay day amna place yo xam dañ leen koy téré mais yeen da ngeen fay taxaw difa jaay lo xam ci lool mom dina ci sawar ton en tout cas ndax réew mi bo fi ñëwé da nga wara légal pour mëna liggéey té fi lay bi moy loi bi dafa wax né tank defo fi 3 ans do am keuyit man nga def fi 3 ans dougal keuyit ñu délégal doon la ko jox nga amat fi yenen 3 ans dougal doon la ko jox mo waral nak bo fu nekké da nga wara lek da nga wara fay keur bi nga dekk da nga wara nek ci condition yu bax te yow ya koy defal sa bop kenn du fi dimbali kenn bo fi ñëw amul kenn ku lay dimbali
légui do cela motax nak modou yi di dem di jaay parce que bo jaay do lek bo jaay do meuna dimbali say famille bo jaay tamit do meuna fay say say luat day moral jaay mi muy terani sitio bi bu fa ken lal mais il paraît que nga dem lal fa parce que c'est obligatoire pour nga lal fa bo lalul do jaay ñu buñ jaay ñom duñu am luñu dundé déjà lolu tax nak modou yi souvent niñ téralé né li bu len fi jaay wala talak tal ñom ñu fi jaay ndax immigré dañ fi dund ay métti moy li mo wax sank dé yi parce que lu ci gëna métti moy dé yi nit nga ñëw fi am fi 10 ans waru ñu bi gi sa famille ñu ray la ci lu ñaak faire té li lay ray ay police la ñuy doon xol nit sax nek sa kanam mi soufa ngi sax mu ray la Sénégal rek lañ koy def do lan motax ñom mo lu ñu jël seen matuway ñun dañ leen di ñaan ñun en fait message bi fi la rek mëna jall ñun dañ leen di wax pour ñom ñu japp lu ñu tuddi japp parce que immigré dañuy duggal dara afrique dañuy duggal dara seen réew ñun immigré dañuy duggal comme comme ci Sénégal bu baax kon ñun ñu jox ñu cër bobu cër bu mom parce que fa ko jox ko cër bi nga xamne mom ñun ñu ngi liggéeyal Sénégal ñun ñu ngi fi mel ñu ngi liggéeyal Sénégal ñu leen di importer ñoo leen importer ay affaire ñom nak dañu wara jappale di len neméku sol sen dal di ñew ci immigré di wax ak ñom xam doomu sen doomu rew ni len ñu dund choone yi lañuy dacc choone yu metti lañuy dacc bidim rew consul bes bi fi ne ñong koy ñaan moy monsieur ba mu soppi li di dan dal immigré yi bu ñëk bañ leena dal bu gaay ñewé mu téru len ni mu len wara téro defal len sen passe parce que passeport mo len fa yob mu defal len ñom ñu dem waaw assalamualeykum man la serif e magi fal nak mom lima xam ci mom bari na buma ko beugé wax lepp xamna ni fi lañu fi nan mom tanu fi jiw parce que nit ku bax la e ultimo momenta yi sempre danaka ñun ñoo naan ne ko xunto ñoo naan tok di waxtaan may animé muy rétan ñuy dundul neex dal ñuy dundul neex yaakaaru na ba tay ji may wax yow ni den continue diko dund mais li nan yalla mom bu soxla rek jambi man tousi dara parce que mom moy ki dogal xey ben bis la antani foge won ko deugal de buy ñew mom day ñew mais lo fogeul won ba ben bis ñu wola ne la diw dem na ñun dal lima la ko man waxe moy sonu nan fi trop sonu nan fi te ñi ni yaakar ñu war ñu dimbali ñoo ñonu dimbali won parce que ñantane ñom nan yaakar moy suñu nguru rew suñu presidenti ñantane ñom ñoo nek senegal fini tok non ñun ñoo leen fa tek parce que ñun ñoo leen sanir carte pour ñu tok fofu non bu du won ñun duñ fa tok mais danaka yow legui do xëccu ben mbir ba tok fa ne buma toge na leen defal li nga tok li nga waxon yeb defa ci leen li nga xamantene mom lay def senegal rew la wantene li fay dugul ben rew mais tay jëmunu sax geursu seeni doomu rew yantene ñu ngi bitim rew te ñun ay doomu senegal lañ tay buñu amé lu ñu metti buñu amé lu ñu jaaxal suñu nguur rew rek nañ yaakar suñu wara mëna dimbali mais ñoo ñu buñu ñewul ñun ñoo ñuy dimbali ñun mënañu xex ak tubaab yi tay sen immigré yi nek fi ci europe gu yebunu gennal mënañu xex ak wa rew tay kon ñun ñini mëna ñini yaakar pour ñu dimbali ñu moy suñu nguru rew nañ jema bayyi xel nak ñi nek fi ni parce que ñun ñi nek fi ñun ñoy défar sénégal fele neulé parce que luñ fi manti am falan ko yobbu mais kon tay amna problème antene bu amé nga len kay wax ñi tok ba mu mat ay 10 jours wala ay 15 jours di sogo ñew affaire waru ma nek parce que consulat bi nek madrid bi problème bi amé ci jour bi nañ ko waxo consulat bi ñewul ba affaire ba dem ba jall ban bo woni fimu doli ma ngeen fa ray nan ko muy sogo ñew parce que koku jarignu fi dara amu fi ben jarign genre ñun ñu mel non war ñu len sax tek fi yaangi deug waxatuma lolu ci jour bi ci même jour bi ñun ñu dem fa di lijeenti wat benen problème ñu jappat ñu man ak farafal mi dugal ñu ci bir kasso bi ta ambassade bi jour wo non conseil bi mu ngi momu nek fa mënu ñu ci lijeenti bi ko farawoe di wax ak mom xam nga la ko wax seen liggey la seen liggey la ñom dañuy def seen liggey lolou nga yaakar nit lolou nit waro ko man def tan nga ni yow njit la yow da nga nek suñu njit ñew pour dimbali ñu fi nga nek pour dimbali di wax pour ñun ñu jappat ñun duggal ñu ci biir ta mëno ci len yow mëno sax gënë ñun fa duggal fofu mom xam nga bëgg doon njit lolou du njit ñun ñu ngi sakku dimbal dañu bëgg ñu dimbali ñu parce que fi waxuma la sax maguette fall mi dem mais pour nga tok fi ben 1 mois te yego ben immigré bu ñu ray manul nek manul ne
kon ñun ñantane ñom nan bayyi fe ñantane ñom ñoy suñu njitu rew ñom bu ñu dimbalul ñun ñan ñoo wara mëna dimbali metti na trop pour nguru rew gi suñu suñu président xamni ñun li metti nañu te ñom ñoo ci wara dox ñom ñoo ci wara dox ñom ñoko wara dox ñun buñ ko mënon dox duñ leen wo pour ñu dimbali ñun comme ko nak ñun ñu ngi leen wo pour ñu dimbali ñun parce que ñun ñu fi gis la antenne ñu fi jakanto la antenne ni kenn xamul foko mëna waxe tay man mi buma génné ci mbédami dox damay tiit ba kër ak may ag fuma jëm parce que sempre ma ngi xalat buñ ma jappé liñ def ma ngi fa man namaka def c'est yow da ngay xey wara dem liggéey sax di xalat police arrêté la yobul da ngay génn wara dugg ci ben tenda di xalat police arrêté la yobul police dalay arrêté defo len mu laaj le keet ñun keet gi ñu yor mom nañ mëna joxe amunu keet buñu amé suñu keet nañu jël joxé ko mais amunu suñu keet suñu tarxita médico yi ñu am parce que ñom ñono ko jox pour buñu fébré ñu dem faju ci kon buñu police arrêté ñun loolu lañ leen di jox buñ leen joxé loolu lañu bëggati parce que duñu ñun saccunu saccunu dugunu lu suñu yonékul dañ fi ñew pour liggéey dimbali suñu wajur yantene ñom ñoo nek feele diñu xaar lool rek mo ñu fi bayyi mais du len kon ñu ngi sakku suñu président réew yantene ñom ñoo nek fe ñu jëm ñu dimbali ta xamni li ñi def non amul ben jëriñ xaaliss bi duggu Sénégal kenn xamul numu toll mais kenn mënu ko gis Sénégal tay si réew Afrique réew waron ëpp xaaliss réew yépp Sénégal Afrique mo fa waron ëpp xaaliss mais Sénégal bo xolé Afrique Sénégal réew yi fa gëna tardé ci la bokk parce que lepp li ko waral moy nguur yi man la bo togué do def dara metti na mais ñu ngi sakku ngeen jema déllu wa sen xel yi man ñu dimbali parce que ñun fi nek ni sonu nañ fi li yeb tay buñu démé ba tok fi commencé ko lu ciat parce que def nañ ñu nante ni duñ ko faté ba kër ñuy dé parce que ma ngeen faal nek ni kanté ni melon na suñu nante ni man manatuma gis nit ku melni mom sama aduna ku nek dajana ak mom ku nek dundu ak mom mais amna ñu ñantene buñ la jégué do len sax xam man ma ngeen faal xaw moon moy kan ma ngeen faal ba mu démé lay so xamni ki ni ab nit la kanté dafa raxone ci ñun rek mais bokul sax ci ñun woor na yalla dafa raxone ci ñun rek di ñu dimbali di ñu won yoon bi mais bokul sax ci ñun tay ñu bari ñu ngi gor gor lu di soppé ko di ñaxu pour jema delu nu mu mëna gaawé dimbali seen yi wajur lepp liko waral moy ma ngeen faal parce que bayina fi la antenne tay kuy doomu sénégalais way wala ngay doomu afrique nek fi bo yégué kabe di ngi ci bayyi xel bu baax di nga bayyi xel ci lolu bu baax parce que koku non da fi ñewon pour liggéey pour dimbali ay wajurum lolu rek moko fi taxona juk liggéey dimbali ay wajurum du génn lu dem fenn waxtu julli masuka raw nit ki mom li nga gisé nga ay sétal wéru koor bu jotté da kay wor ba koor gi jeex ak birano fi wéru koor gi di nga wor 15h de temps 15h de temps yonte ni do lek do nan man mi manumako man mi di wax yow ni manumako mais tay buma koy gor gorlu buma demé bay gor gor rek def parce que xamna ni aduna amul solo parce que yalla jël na ki ni gëna ciégué yobbu kon ñun saas na dañuy soural lool télé nek Sénégal bëgg joko ak ñin ni say téléphone bëgg xam problème yi pour lijeenti ko loolu mom manul nek parce que tamit mëno nek feulé Sénégal yek problème bëgg di woté pour solomenté xam li fa am man ci dimbali ñin ni loolu mom kepp ko ko wax tamit dañi japp ne ay naxla rek manul nek loolu mom du luy nek mais ñu ngi sante yalla bi ni yalla boole télé diaspora yi ñom saasu ne ñu ngi nek ak ñun di ñew suñu biir kër di xam suñu problème di xam leen fi dundu pour man ka yeggé ñin ñi pour bu ko défé wa Sénégal di xam ñu li ñuy dundu fi loolu mom kepp ku la kay défal ku nek rek lila war moy gëreem ko ñaanal ka yalla gën leen may taxaway ba télé bi gëna am doolé gëna yegg fante ni ñom fogé wuñ ko won liñ ci wur yeb yalla defal len ko lanen lima bëgg wax nak moy damay dar gracias las gente ki vive aquí Armelia porque yo mismo voy a dar gracias la gente ki vive aquí Armelia porque yo estaba un momento si no fuera ellos ahora yo no voy a estar aquí porque cuando pasa eso la policía me coge ese día que me para la policía yo estaba con Fara la policía me para el concil estaba aquí Estaba aquí Armelia y dijo el concil, ¿sabe? Si tú eres concil, si tú eres gobierno de nosotros y la policía me para, tú estaba aquí y no puede ni ayudarme. Tú no vale la pena, eres uno gobierno. No vale la pena, eres uno gobierno. Y cuando pasa eso, la policía me coge y lleva a mi madre. Yo estaba ahí en cárcel durante 15 días. Te juro por mi madre, yo lo voy a jurar por lo que estoy diciendo. Si no fuera Eli, es la novia de Fara y Adam es una persona que se entra aquí
jo esta momento jo no voy estoy aquí dos esta persona yo le voy a dar muchísimas gracias con la gente armenia porque ellos también son españoles, son de armeniense, pero han apoyado mucho. Han apoyado mucho, han hacer cosas que nosotros gobierno no lo puede hacer. Nosotros y concil no lo puede hacer. Entonces ellos también y no se lo puede pagar por lo que hacen por nosotros. Y solamente te da muchísimas gracias. Porque si nosotros fuera a vivir aquí Armenia hasta ahora, y gracias de ellos. Ñi ngi nak ak ki xamni rak la ci farañu bokk nday ak bay. Assalamu alaykum Senegal. Man may fara maget sama mag la. Man nak lima nar wax jaruma kay wax parce que ñepp xam nan ko moy li amone lu ñepp gis. Lima bëgg wax rek moy suñu njitu réew yi nañu xamni fi ay doomu sénégalais ñoo fi nekk buñ dé yoni ku leen fi war nekkal nañ xol bu baax ki ñi yoni parce que bi affaire bobu amé bi lepp jéxé consul bi dem police laaj ma passeport magget ma dem diko yob and ak sama xarit bima déme fofu dañ ma té police dañ ma té mono téma té 6 jours dej bi la bi ñi réé magget ba xalé fara di joy wala kenn di joy 6 jours dej bi ma dem di yob passeport ni japp ma ak sama xarit bi ma andalon bi nga xamanteni mom yonam neeku ci kenn yonam neeku ci biñ ma jappé duggal ma ci biir ni dañ may tej man len wa tej len ma mais passeport bi bu ko kenn laal ak sama ay bagage légui consul bi mom mo soxla passeport bi tam mi ngi ci kaw police yi ne ka fara neena bu kenn laal passeport bi consul bi oluma bima ñëwé maneka yow li moy lan parce que man ma ngi joy sama dejj nga xam li xew lepp ngeen oluma ma indi passeport bi ñu japp ma tejj ma ci kuy joy dejjam li fa lam li ma stagal moy ñooñu dañuy liggéey seen liggéey neena police yi dañuy liggéey seen liggéey melni man dama ray wala dama satch wala dama def lo xamanteni ta koku moñu fi nekkal mom moñu fi war taxawal parce que ñun koku premièrement daño sonu ci mom xawma nak mi ngi fi wala mi nek fi mais daño sonu ci mom parce que bi dej bi affaire ba amé ñu soxla ka ci tang bi ñewul ba deg magget jennina ba magget demna jenn ray nan ka lan ka ray muy doga ñew ni na len may 150 euros ñun dañ soxla xaaliss conseil wala kenen ak kenen ñun soxla ñu xaaliss magget ñun dañ bëggol mu ñew taxaw ñu ci def ci li ka war li am soxlawñu xaaliss mais yalla baxna ba ñun doomu sénégalais ku nekk yaay sa consul bop ndax ñun ñi fi nekk dañoo bokk nday bokk bay billahi budul won bu fekkonté ni bokk ñu nday bokk ñu bay affaire bi dina fi gën ñaaw tay parce que do maki mo yone do nguur mo jégué fé du ben kilifa mo taxaw ñun ñi nga xamanteni amuñu keuyit ak suñu papa yi fi nek ak suñu grand frère yi fi nek ñom ñoo taxaw japp ci jappay bo xamanteni wax deug fa yalla buñu man daf ma leni luñ ci mënon defaat mars dañ ka ci def mais ñom consul suñu kilifé ñom fi ñu mën egg ñun mënuñu fa egg amna fo xamanteni ñom rek ñofa mën egg ta ka bi am du kaw boy ñoy dem man may dem police e yeena ray ki wala non ka bi nekatul magget fall ak espagnol wala magget lo sénégalais la parce que avant lolu ay dévidé mo fi am ay dévidé yo xamanteni mo gën sax facile bu magget yo xamanteni yow da ngay gis ku ray nit sénégalais la bo yang fé di xex di ki pay ni non bay len xex bi baxul kéré ni na yalla ko dogol wala yalla baxna ñun yoyo ñuy ray yalla baxna njabot gi di gën dé rek mais pour man bu fekkonté ni ñom ñi ñu fi nekkal taxaw nan taxaw bo xamanteni war nañ ka taxaw ci seen doomi affaire bi bu dañul sax man na wañéku mais lima yaakar moy daf leen dalul ñom dafa dalul seen kaw parce que bu fekkonté ni day dal seen kaw seen ay doom ñom di faq di dugg ci gaali wala di def yi ñi def ñun pour ñew fi wallahi dinañ ci taxaw way bu metti comme ñun ni suñay kilifa bëgg taxaw
parce que man tay fi ray dafa leer ni man ak kenen ak kenen suñu morom yi fi nek ku si nek sa ay wajur bu sañon taxawayu lo fi ci rew mi wa legui nak pour man ñun sénégalais wallahi li nek fi moy niñu bokk nday bokk bay ta lolu ñun sénégalais fu sénégalais nek lolu yalla ko def ci ñun mais problème moy kuñ ci tek ci kanam man ma nek ci kanam sama ay dooma ngi dundu sama ay njabota ngi dundu dalul sama kaw ta pourtant sénégalais di dé buñ la fa tégul do fa mësse tégu mais problème moy man dal limay ñaan ak limay wax moy billahi tay bu fekkonté ni du sénégalais yi nek fi bu fekkonté ñom jappo ñu nek ben tay ji tay sénégalais du dess fi wala ño ay suñu ay yaay lan lañuy jot ci ñun waxuma la yax dé ay dret kasse lañuy jot ci ñun mais yalla baxna ba ñun ñogi def luñu man pour défendre suñu bop ñom nak dañ leen di ñaan bu fekke man nan jappalé ci seen doomi nek fi di défendre seen bop ñu ñew dimbali ñu parce que ray ñu man jour bima démé police chef bi ci bopam tok na ak ay pa ci doom rew mi fi ay pa Ousmane Sow ay pa yu pa ay grand Alhadji chef bi tok ci bopam ni ma yeen sénégalais amo len ben problème yeen do len indi problème do len satch chef bi ci bopam wax ka ci kanamu pa yi consul bi xamna lolu ñepp xamna lolu parce que fi sénégalais fo dem bo len fekkul ci toli fekko len ci marché bi fek do len gis ci milliers yi nga xamanteni ni moy milliers jaay drogue wala ray wala locust wala yenen bagage mais problème moy ñi nga xamanteni ñom ño fi ñew di def yoy ñom chaque jour ñom ño nek ci jamm yow da ngay dem ba ben instant da ngay xone da nga nan wa man kon téma def lu bon ndax ma nek ci jamm parce que da ngay gis ku xexa espagnol jamm ka ku def li ay bagage yo xamanteni yow sénégalais amo fitu def ka parce que boko bëgge def sax manul nek parce que doono mom yow li nga doon rek ngay doon mais légui yow mi dundu jamm di dund ak sen doomu rew mi di ñew ngir liggéey pour yobu sa rew parce que bu fekkon banen affaire la fi do fi gis ken dañ fe ñew pour dimbali suñu ay wajur kasse kasse ak suñu bop parce que nit ku nek sa nit ku nek xam nga li la taxaju man bok doxaguma ba diba deg sénégalais bu jamm tubab wala sénégalais bu rew tubab mais tubab bu rew sénégalais bari na torop torop te teguñu ko fen da ngay gis espagnol bu dem afrique wala ben nga febar rek sen nguur jog daw dem li jeunt lolu banen rew afrique bo fi am problème sa nguur jog daw dem li jeunt lolu mais rew sénégal lolu manul nek pour lan melni ñun yalla daf ñu sakka pour ñi nga xamanteni ñom ño nek suñu kaw di dund suñu kaw di ñu gën suuxlu di ñu gën reylu mais ñun ñogi défendre suñu bop ñogi ñaan tamit pour ñom ñu ñew dimbali ñu pour défendre ñu parce que consul bi fi nekkon koku deg na joggé na fi mais da fi waron tel joggé ki fi nekk tamit mom bu deful li rek ñu owa suñu télé parce que ñun am nañ suñu télé bop lool mo ñu manki won parce que dañ dan tok fi man dama dan tok setan télé sénégal ñuni sénégalais yi nekk europe kenn ka ngi di wax téléphone en direct kërëm mais da ngay gis koku di wax yo xamanteni dafa metti trop lim fay dund ak li fa gaay dund mais lool fajul lenn man na am image bi ak télé bi ñew sa biir kër image bobu non man na mu jappalé ñu ci dara bu fekente ni budul sax image mais ñom nañu dimbali ñu xamni ñom ñun ay doomu adama lan dalul seen kaw mais man na am dina dali seen kaw parce que dafa metti ku bay sa lepp baye sa lepp dem rek pour liggéeyal sa ay kilifa ñu o sa ay kilifa way diiw le jennaduna alhamdullilah diiw jennaduna waaw parce que yalla ay sak yalla ay ray président Macky Sall ñun say doom rew yi nek fi ay jambar lañ du ñay animal du ñay satch dañu ñew rek pour daan suñu doole dañu bëgg ki ñuy bolel mu doon ko xamanteni ni amna yeurmande ci ñun wala mu xol ci bopam wala mu xol bu doon mom la lool rek lañ bëgg ñun ñogi joy ndax gis ngeen fi li fi am fan yi gis ngeen fi ñepp ka gis aduna bang kay wax sewta li fa am fan yi ñaata senegal lañ fa tire ay lañ fa ray ñaata senegalais yu ñewon pour dans ci son sen doole ngir yalla bo leen mëne taxaw ci ñun ngeen taxaw ñu ci dafa ñaaw ñeneen di ci jog avant ñun suñu rew parce que aduna bi ñeppang ci wax ñeppang kay kaas
dañu bëgg ngeen dimbali ñu rek ngir yalla ngeen dimbali ñu bu lool nak jexé ma ngi gëreum sénégalais nek fi yépp Espagne Europe fep parce que man na wax ni amuñu seen fay ñun ñëpp kenn mënu ta fay sa morom ndax lan ku nek da nga jappé sa morom comme sa bop ndax affaire magel bi ñëpp ci taxawon association bi nek fi sama gaay ñom mënuma lim kenn ga wax deug yalla parce que mëno lim kenn sénégalais fi nek yëm ma ngi gëreum ñëpp association bi adessayan koku mom awuma fayam association almeria mom gayn awuma fayam wax deug fa yalla espagnol yi nek fi nak ñom xawma la la war wax parce que budu won ñom tay mu ñaaw ci ñun budu won ñom tay mu ñaaw ci ñun basi suñu xarit di nek fi bari na ño xamanteni ay doomu policier lañ affaire magget bi bimu metté ñom ñoo taxaw ñoñu dimbali ñoñu defal lepp wax deug yalla amuñu sen fay amuñu fayu kenn sénégalais yi ma ngi leen di gëreum ma ngi leen di sante afrique nak dañu bëgg ngeen jappalé sen doomi sénégal ya ci raw dimbalu leen ngir yalla dañu daan ci doole ñewuñu pour def dara lu bon ngeen taxaw sen doomi wa mulla mohammed si wa problème magam nak vraiment ñu ñëpp met nañu quoi bo man nak magat sinu ne liggéey quoi sunu patron lay liggéey wala ma bu mu ñëw sinu liggéey am ben problème man bu ñu xamé yagul man nan lu ñëw fi sidi présenté maka ñu kansé waxtaan dem digënté mais ni mi gëssuma am nek niko xamné am ben problème quoi asobu nak comme ni nga sidi digg rek dañu xé rek dañu wo téléphone waxnu ko quoi biñu ko waxé man té bu metti ma lool man tamen quoi affaire ñu mu démé gaay expliquer man ma non lool mané ko lool war ma nek dakk mu da dugg ci gëj gi ñu ni magat déna non magat mool mu da dugg ci gëj gi dess non rek da dañ ko ray ban jam ko ban am leen luñ soor wal xamul affaire yoy wal am ban am leen luñ soor ci mom ñu ma nonu mu nekk man leen affaire nañ ko top ñu jaral ñu sidi ma sidi ay yeen gaay dag suñu ligueur ñepp ñew fi ñu di problème policier nak bon ñun tamit bima gaay expliquer ni ñu ko daqé ni ko def affaire man ko lolu yit ma roba nekk bu ñu waxé lolu man leen affaire bi nañ ko top parce que bu ko topulé day nil te man defat benen ñu top affaire bu mu dañ ñu top affaire yépp ñu topé tamit man yépp ma and ak gaay dem ak dik affaire mais metti won na lool na parce que ñi ñepp dem na ba taal fi police yépp dajé fi ñepp dajé fi dem na ba taal fi mais nak yalla daf na am ay mag yu ñu defal ni lan daf leen nank ba am cellulaire comme ni nga sidi waxé parce que mu wax na lepp allez metti nañ lool nak mais affaire yi ba fani ni barke demba bu mel leen la mel nona amana na fi ñom ñi gaay xamu nuko suñu patron bi patron sidi mëna wax mënuma amet man wa man ko la mën ma amna sénégal bu rayat fani passé fi man ko la mu ni même action biñ rayé magat non lañ ko rayé dañ ko dakk ba ci bor geej ray ko ñu diéna fi comme muy ñaar di gaay yegu nuko ma jé nak na sa patron moko wax ku muy ñaar ko affaire bi mi ngi dox ci lolu war na ci jog mi ngi dox lolu war na ci jog ndax si affaire si wogul mais ray na ci keneen kon nak lolu war na ci jog ndax mi ngi dox ti gaay baye gunu ko affaire mom vraiment metti lolu assalamu alaykum man la jibin dong man ben la ci xaritu magget yi bon magget mom luma ci xam mom beuri na beuriwul quoi lima si wax rek moy nit ku bax la won quoi nit gennuko ndax man mi amna fuma taxaw won ndax jappale na ma sama bagage yu beuri mais nak kayam nim demé bon ñi fi jaar wax nañ kayam nim jaar jaruma si delu wat day ben wax bi rek la jaruma si delu wat mais appel bi may lancer mo ci suñu autorité yi ina Sénégal nañ ñu jappale suñu ñu nekk fi Europe sonu nañ torop sonu nañ fi ak gouvernement Europe bi sonu nañ torop ñu ñuy maltraité di ñu def comme ay esclave te duñ ay esclave dañu jappalé man message bobu rek la am bu may lancer pour suñu autorité sénégalais ñu duñu ay ginar dañ bon luma mëna wax xam nga sama xol mo jeex quoi ndax suñu autorité ñom dañu jaay européen ñu ñuy rend comme ginar dafa yomb ñom lañ ci ñew wax dañ ci ñew wax dafa yomb tay magget la suba kenen lay doon ba ginaaw suba kenen lay doon ñaata personne ñaata sénégalais lañ day au niveau europe ñu gas ko sul ko nonu amul ben résultat ken mënu la ben résultat bu suñu autorité
am ci sénégalais ñi escanté fi europe lo dafa ñaaw ci suñu autorité amuñu won fuñ ko joyto mais légui alhamdoulillah ñu ngi sant yalla bu baax am télévision buñ ko joyto bu tuddu just for culture mo ñuy jappalé bu baax ci suñu nakari ñam fi diñu ko jappalé di ñew diñu sétti di waxtaan ak ñun légui nak message bi bon bu égué ci yeen autorité bon ngi yalla ak yonte bi na ngeen def le tout ba ñew sétti seen doom rew yi nek europe waxuñu au niveau espagne kessé waxuñu au niveau europe partout dans le monde sénégalais yaang fa mais ñu ngi leen di maltraiter lu ñaaw di leen def lu ñaaw di leen def lu ñaaw man dama jouer football man chaque jour ma deug ben mo yo xamantene duma neex mais mënuma ci dara ma ñew seen rew mais au niveau bakken dafa fort bokut ak ñu lay maltraiter raciste koku c'est pas grave mais bakken dafa fort ñu ngi jël bakken yi ñum leen neexé di def ñu leen neex te ñun mënuñu ci dara ñun nak amuñu doole pour xex ak ñom suñu njiti rek lañu yaakar suñu njiti bëggu ñu ñu bay seen loxo non quoi nañ ñew jappalé ñu ngir yalla ak yonenté bi wa man maangi tuddu Ibrahima Kane nek immigré nek fi ci Almeria wa sécurité ci modou fi mom dess na lu bari mané ni sax amu fi parce que bo dé xol lutax mané amu fi bo xolé kaw magat problème yi ci am yépp au début bu fekkonté né sécurité amon non ko ñun bu fekkonté né bobu président wala consulat bi wala dara dafa envoyé won ben ni bu ko kenn laal ñom ñu indi sen médecin wala yoy def sen autopsie def affaire yoy yépp dana gëna lèr ci nit ñi mais comme yoy yépp amu ci ñun ci sun bop mu ñu ci lignenti lène su fekkonté ni ñom defo non lolu affaire bobu dana gëna lijeentiku ba gëna lèr sécurité buñ ko waxawat delu wat waxat sécurité timit amuñu ko parce que ñun bala ñu ñoo xam rek événement élection di wara am wala yoy gouvernement dal ci gatal dafa sagane modou kon ñaata sénégalais liñ fi ré ci ay sénégalais bari na trop ci frontière yi ak ci bir dëkk yo xam ci do dégg do gis dara parce que des fois tuba bi dañ lay yobbu ci roxu bu kenn gisul dañ lay ray dal lay sakal bexé dal ni waji dafa fièvre dé wala nangam ak nangam té do gis dara ba légui nak affaire yañ commencé feñ dank comme télé diaspora légui mi ngi ci and ak mod yi di waxtaan ak ñom di leen laacc seeni bagage ñu leen wax li xew mom légui affaire yañ feñ dank mais nak bu fekkonté nak amon nañu gouvernement bi di ñew di ñu di néméku ci mod yi fu ñu tollu di néméku ay doom waxu ñu ay mod parce que fini bo ré xol nit ku ñu rek la ni ray hein sénégal rek la ni ray do dégg ñu ni police ray na nar ben xet do ko deg ñun ray nan ko sénégalais do ngulen fi ray bo gisul ak bo gisé ko deg ñu ni dérë dal bo gesto ba ca bir dañ ko ray tax gaay ñom ray rek lañ fi nek wa en tant que sénégalais ban appel ngay lancer autorité yi autorité yi mom lima leen mëna wax moy ñu déllu wat xolat déllu wat ginaaw xol seeni doom yi nek ci all bi di leen topoto parce que bo ré xol consulat yi fi tek consulier xomay consulat xom luñ fi tek ñooñ doxuñu seen liggéey da no tok Madrid rek di lek seen lek non seen nos duñ ñew fi duñ némé ko nit ñi duñ xol dar ñom da no wara soñu ñooñu ñu tek fofu ñuy némé ko nit ñi di leen xol ba xam ci lan la nek parce que ñom buñ leen fi tégué ñun ño tax bu ndey fayu ñun ño tax buñ fi néwulon consulat do am fi kon nak ñom buñ leen fi tégué ndax ñun dañ fay wara ñew di ñu néméku di xol nit ñi ba xam ci lu ñuy nekk ak ci lu ñuy dund bu problème amé ñu daw ñew waxtaan ak autorité yi parce que amna yo xam ci man simple citoyen mënuma ko dem diko lijeenti ci ay autorité ñoo ko wara lijeenti autorité ak autorité kon yow li nga ma bëgg firndel ni moy amuñu yité ci sénégalais yi bu wër amuñu ci benn yité ba lañ ci am yité dal élection djubsi ban ci am yité élection djubsi fiñ toll ni amuñu ci benn yité ci sénégalais yi fi ñu ngi togal président de l'association des sénégalais d'Almeria président nuy nan la a'udhu billahi minash shaitan rajim bismillahir rahmanir rahim waaw man la elage ndjay dekk fi almeria ginaaw biñu satte yalla sante yonentou bi sante sunu wajur yi nga xamne tay ñu ngi ci deug ñu ñu nekk ci tiaxan ñu leen di sante yeen yi nga xamne yeen fi tewal diaspora 24
vraiment di len remercier ci liguey bu rafet bi nga xamné yeen ngui koy def diko def di ci jamu wala yalla waaw kon ma ngi nuyu ñepp dal di sant ñepp ñi nga xamné ñoma japp ci li nga xamné moy liguey bi nga xamné mom lañ ma sass muy présidence wu ADCEAN di gërëm sénégalais yépp ñi xamné ñu ngi biir Almeria ñi nga xamné aussi ñu ngi ci biti té vraiment di collaborer ak ñun d'une façon très active wa kon dañu bëggoon nga wax ñu ci dem ci yalla sey Maguette Fall Maguette Fall dafa nekkon xalé bo xamné xalé bu yaru won la xalé bu man xalé bu xam ay magam xalé bo xamné deug deug yaram dafa jéggi won dayo parce que ñepp ko respecté won fi ci Almeria ak même malgré son âge vraiment nit le ku bax la won deug yalla dafa nekkon ko xamné dafa nekkon ci circonstance yo xamné mouroutone déplacé d'une façon très libre ndax amoutone keuyit légui mom jamono ji mo génné né doxantou ji bay génn ay côté 10h 11h nekkon ci wax deug yalla jamono sedd nga xamné nit ñepp dañuy nit ñi dañuy teltu ci la gënon di doxantou dajé nak ñi nga xamné ñoy policier yi bimu leen gissé mu daldi comme niñ ko raconté ci biir film bi ñen dal dafa daw wuti boru geej ga légui policier yi top ko biñ ko topé né nañ ci biir niñ koy raconté ba tay né nañ giss nañ ko muy sanni muy sumu yéré di sanni di sumu yéré di sanni bi dugg ci biir ndox mi le lendemain ñi nga xamné ñoy ay magam ak ñi jaay ñi nga xamné ñoko gëna jégué daldi toglu yag gisunu Maguette après ñu daldi dem police lajté ko biñ ko lajté ñu né ah amna ku ñu daqé dembu mais dafa muju dugg ci ndox mi bon ñu daldi commencer fofu lañ commencer di wotéanté entre les sénégalais wotéanté bon wo ñi nga xamné moy président association bi nga xamné tay man mako jité wo ñi nga xamné ñom ñëpp ñu ngi yëngatu ja ci li nga xamné moy affaire immigration muy daïra yi vraiment di ñi nga xamné aussi ñoy jigen ñoy goon ñi nga xamné dal ñu ngi biir Almeria vraiment di yëngatu ci li nga xamné moy mbirum sénégalais fi ci dëkk bi biñ ko défé ñu dal di commencer di wër def ay groupe ñi dugg ci all bi parce que fu nek lu nek xalat nañ ko ne peut-être dafa dugg ci ndox mi be policier yi dem ñu mu genn dugg ci biir all bi ñu nek diko wër ay semaine be dal ñu tok be le 13e jour c'était le 23 defena le 23 ay côté 1h 2h ci lañu woté wo ki nga xamné moy magam bi tay nekkal ko fi muy fara dal di dem aussi daw seti Maguette parce que dañ ko woné ko mu ngi fi ci plage bi terna légui biñu démé bi Maguette bi fara démé dal di ko gis lañu gëna jaxal nak ñun moy lever de corps bañ koy def ka nga xamné mo yoron kaawi dafa né Maguette ba mu disparaître bi mu dé matul 4 jours té Maguette dafa disparaître le 11 feñul bé le 23 légui nak première question bi moy fan la Maguette nekkon entre le 11 be li nga xamné moy le 19 parce que boudé dafa dé en ba mu dé ak légui 4 jours la won kon ça veut dire que 9 jours yi amna fenen fum nekkon fo xamné xamuñu ko té xamna 9 jours nak nit xana du ko def ci ndox di feey té aussi def aussi 13 jours ci ndox ñew ak say ciir yépp def 13 jours ci ndox say poche kayit ya nga xamne ñu nga fa won ak sa photo ba nga xamne mu nga won ci say poche diké na nga xamne non nga ko duggé won ci ndox ma koku dal mo taxone ñun ñu amon ben ñaaw ñort ci mbir mi biñu joggé ci lolu ñu dal di ko indi fi nga xamne moy tribunal ba fofu nak fa la goné dajé ñu bëgg gis corps bi bëgg xam ci yane condition la Maguette nek parce que aussi
comme ñun ñëpp ay sénégalais lañ té xam nañ aussi xam nañ ndox té nit ku nekk ci ndox dé ci ndox war nañ xam buñ la gissé war nañ xam ndax yag nga ca ndox ma wala yago ca ndox ma ñu nekk fofu bon mu am ben protocole bo xamné mu ngi doon am ci biir muy protocole police protocole ñi nga xamné ñu yor ka bi ak ñi nga xamné aussi ñoy association yi ak xalé yi nga xamné aussi ño nekkon fofu vraiment di appuyer pour gis max biñ ko défé nak ak tang bi jema contrôler xalé yi jëm léna contrôler mais finalement yeuf yi muju jégi dayo ba ñu def fa lo xamné peut-être tay motax sax lèr bi nga xamné bëggon nañ ko bëggon nañ yeuf yi léré nonu finalement mënatu ko lèr parce que dab muju nañ be ñom ci seen bop ñoy def pression sun kaw diñu def ay diñu def ay amende yo xamné metti na ci nga xamné amo keuyit ligéyo ñu lay amende ay 5000 euros koku vraiment téguñ ko fenn